di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum. noo ngi jublu kon ci tontu laaj yi incha allah. kon mbokk mi dafa laaj ne aaya wala taqrabu maal yatiimi boobu sunu borom mi ngi wax ak ñi yor jirim di leen tere ñuy jëfandikoo seen alal ci naka su dul noonu. nit ki boo yoree jirim amul droit di jëfandikoo alalam ci lu dul maanaam anam goo xam ne dana ko sàmm ñoŋal ko wala boog mu di ko dolli ba mu gën di bari. waaye nag anam goo xam ne par exemple nit yor xale mu nekk jirim am alal nga ci profité di ki dund ak di ko lekk loolu suñu borom di doon dànkaafu ci aaya ji. bi mu waxee loolu saxaaba yi amoon nañ ak jafe-jafe ci ni ngi dundee ak seen jirim yi ndax dañoo tàmbali kenn ku ci nekk di ber sa lekk ak di jirim yi di lekk nga xam ne li ñuy lekk ak li ñuy naan ak li ñuy jëflante ak ñoom yëpp dañ leen di ber ndax ay loolu suñu borom waxoon ne bu leen jegee alali jirim ñi. bi demee ba fi metti ci ñoom nag ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko bu ko defee nag aaya bi daal di wàcc wa yas'alunaka anil yataama qul islaahun lahum xayrun bu ko defee nga xam ne mu wax ne ñu ngi leen di laaj ci wàllu jirim ñu ngi leen laaj ci wàllu jirim waaye wax li war seen diggante ak ñoom mooy islaax mooy jëflante ak ñoom jëflante bu rafet defar képp koo xam ne maanaam yor na jirim te mu am alal maanaam mën nay jëfandikoo ci alal ja waaye nag ci lu munta ñàkk. bu fekkee ni dafa am jirim bi yore alal te moom muy ko ñàkk sañ na di jël li mu soxla rek di tolloog aajom rek ca alal ja di ko jëfandikoo. ni ko noonu it bu fekkee alal ji maanaam am na ca gisin bu baax ci commerce ji ak yu ni mel ngir alal ji gën a dolli ko gën a ñoŋ loolu ba tey baax na dagan na nga xam ne aaya boobu moo ñëw gën a woyofal gën a leeral yëf yi ba mu leer. kon daal alalu jirim lu dangereux loo xam ne ku yàlla def nga yor jirim te mu yor alal danga ko war a sàmm ñoŋal ko. léegi nag saa buñ demee nag ba am xel ba nekk mu kallaf ba mën a yoral seen bopp alal ji ñu ne nag ngeen delloowaat leen alal ji bu ko defee ñu téyel ko seen bopp léegi amatoo leen droit téye ko. waaw buñ demee ba màgg ba man xam-xammee ba mën a di jënd seen bopp boobaa nag dangeen leen jox seen alal ñu daal di dem. kon bu njëkk bi loolu la. bu dee ayib ñaare wi in min shay'in googu suñ boroom dafay wax ne lépp loo xam ne doon wax ne asamaan ak suuf ak lépp lu nekk ci asamaan ak suuf day sàbbal suñu boroom waaye sax yemu ci waaye lépp rek loo gis ci àdduna day sàbbal yàlla loolu doon wax foofu. nga xam ne saxaaba yi ak ñu bëree bëri daanañ ko nettali maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jëfandikoo aw ñam wala mu yor dara muy sàbbal ci loxoom. waaw loolu gis nañ ko ba tey jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon aaya boobu loolu la fi wax kon lépp loo gis ci àdduna rek xamal ne mi ngi sàbbal yàlla waaye nag nam koy sàbbaale ñun duñ ko walakin la tafqahuna tasbihahum niñ koy sàbbaale ñun duñ ko dégg duñ ko comprendre yàlla rek moom moo ko xam. dénk bi nga jàkkaar loolu dénk boobu ma ngay sàbbal waaye na muy sàbbaale rek suñu borom moo ko xam. waaw mën naa bañ a bokk ak yow ni ngay sàbbaale ak ni nga xamee sàbbal kon bu dee ñaari ay yooyu lu jëm ci wàllu yooyu la fi suñu borom doon wax. waaw laajub ñaareel bi mbokk mi laaj ma Sëñ Masamba laaj bi ñaari laaj lépp bi ci njëkk mooy lan mooy mazhab biñ ko waxee mooy ngir mooy lan. nun diine ji nga xam ne ci lañ nekk di ko pratiquer di ko jëfee dafa am fu mu jaar ba agsi ci ñun mooy dafa am ay nit ñoo xam ne ci ñoom la jaar ñoom ñoo nu jottali diine jooju. am na ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo na ko jàngal waaye nag daat koy teg ci alquran ak sunna. waaw léeg-léeg ñu sukkandiku ci seen xel ba am benn àtte boo xam ne xëy na maanaam ñëwul di lu leer ci alquran wala ñëwul di lu leer nañ ci sunna waaye ñoom nag ci seen góorgóorlu bopp ñu def seeni góorgóorlu sukkandiku ci alquran ak sunna ba teg ay àtte ne kat lii bu xewee lii la ci yàlla wax te nag ñu war koo topp ndax yàlla moo ne topp leen yàlla topp yonent bi topp seeni njiit te ñoom ñu bokk ci ñu jiite. léegi nag
kenn ku ci nekk nag dafa am ñeenti nit ñoo xam ne ñoom ñoo gën a siiw ci ñi nga xam ne ñooñu jottali diine. waaw ki ci njëkk mooy imaam Malik nga xam ne nu baree bari li ñuy sukkandiku ci diine àtte yi dagan ak yi araam yi ñu sopp maanaam lépp lu ñu jëf ci wàllu diine ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jógee ñi ngi ko jëlee ci kooku ne kooku la ñuy topp lum na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jógee ñu daal di jël lum ne dagan na ñu ne dagan na lum ne ñu araam na ñu ne araam na loolu la ñuy tuddee ngir mooy ki nga xam ne moom loolu la ñuy wax ci arab mazhab ci wolof ñu naan ko ngir. léegi nag def ñeent ñi gën a siiw ñi nga xam ne ñooñu jot li diine nga xam daanaka adduna bi ñi ci ëpp ñeenti ngir yooyu la ñuy ko ci gis kenn lay topp ci ñeenti nit ñooñu ñooy Malik kuñ naan Malik Sénégal fii moom moo fi ëpp ci ñun ci li ma jàpp boobu Malik lañ topp waaw bu dee ñun mu di suñu tubaab moo ñu digal ñu topp mazhab Malik maanaam diine ji Malik indi jottali na ko ne moo jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee diine jooju ñu topp ko lu mu ne lu dagan na ñu jàpp ne lu dagan na lu mu ñu wax ne lu araam la ñu jàpp ne lu araam la loolu la ñuy tuddee ngir. kon ki ci njëkk mooy Malik ak kuñ naan Shafi'i kuñ naan Abu Hanifa ak kuñ naan Ahmad ibn Hanbal ñoom ñeent ñi ñooy ñi islam bi ñi gën a topp ci adduna bépp nga xam ne koo gis ci adduna bi diine ji mu yor di ko jëfe mi ngi ko jëlee ci kenn ci ñeent ñi loolu la ñuy tuddee ngir. ñoom ñeent nag dañuy wuute ay gisin léeg-léeg mën ngaa jël dara par exemple bi may joxe mën ngaa dem ñu ne fas ci Malik maanaam jàngale Malik jottali gi ñu jottali Malik jottali diine moom dafa wax ne fas kenn du ko lekk. nga dem ci Shafi'i kooku it ne fas dagan na mënees na koo lekk bu ko defee nag ñi ànd ak Malik ñoom dañuy jàpp ne fas duñ ko lekk ñi ànd ak Shafi'i jàpp ne fas danañ ko lekk kon loolu la ñuy tuddee ngir day wuute yi day am ci seen biir. léegi nag wuute yooyu laa doon leeral ne nekkul ne nit ki comme maanaam da ngay jàng ba tollu fenn rek daat koy man wala boo xawee xam tuuti rek mën ngaa jàppali déedéet. dafa am fooy toll ci niveau xam-xam am fooy toll ci ak ñor dooram àgg foofu waaw bu dee ñun ñi ñépp li ñu war mooy lan fexe ba di jëfee loolu ñu jottali ñoom waaye amul kenn ci ñun waxuma la man mi jëlal naa sama classe gi mais daanaka Sénégal fii néew na nga gis koo xam ne àgg na ci niveau boobu ma mën a donte nag am na ay maanaam léegi dañoo dem ba ci wàllu yeesal ak yooyu noonu xëy na yooyu sax ay détails la boo ci duggee day xaw a génn question bi mais daal loolu la ñuy tuddee ngir waaw mooy koo xam ne day dem ba àgg fenn fi ci xam-xam àgg fenn fi ci farlu àgg fenn fi ci dégg fexe ba at yu bari yoo xam ne alxuraan tudd ko mu leer sunna tudd ko mu leer ñoom nag ci seen góorgóorlu bopp ñu teg ko sukkandiku ci alxuraan ak sunna daal ñu koy jottal nag ni am ñun ñëpp jël ko di ko jëfee. loolu la ñuy tuddee ngir moom laa doon wax mësab ci sama wax ji. ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi.